yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy yoonu farata ak sunna mooy yoonu jub bi ñu fi bàyyi woon maintenant nag suñu waxee ay voie spirituelle dëgg la di base bi xëy na nekk ay wàllu fond ak wàllu forme yoo xam ne dafay ute mu mel ni yoon yoo xam ne dafay xaw a ute waaye ñoo jëm même objectif ni ki jëm ci benn bërëb rek kii jaar gauche kii jaar est kii jaar nangam ñoom ñëpp mën nañoo retrouver wu waaye xëy na les fonds mën na yam te les formes différentes waaye ñun Sénégal dafa am benn étude bu am solo boo xam ne Banque mondiale ñoo ko defoon ñu def benn cartographie sur les pays plus croyants pour l'ensemble des pays plus de 193 pays yi nga xam ne boole woon nañ ko Sénégal moo nekkoon en premier moo jël premier soo xoolee Sénégalais par essence dafay son attachement identitaire dafay jëm ci sa communauté Sénégalais boo laaj loo doon balaa mu naan la séeréer laa wala joolaa laa wala olof laa danaan la murit laa wala tijaan laa l'attachement communautaire mooy par essence mooy li nga xam ne mooy identifier le Sénégalais ci suñuy taxi yaa ngi gis suñ Touba amul morom Touba daa am nga gis koo xam ne jërëjëf Serigne Babacar Maolana Cheikh Ibrahima ba ci ñuy jaay café wala ñuy jaay ay soccak ci mbedd yi dinañ ut benn aski su ndaw soo xam ne dinañ bind ñoom fañ bokk ci tarixa boo xoolee suñu bus yi transport public ku ci ne chauffeur ba dina wane photo sëriñam receveur ba def donc en fait pour wax la rek soxla soo dañ ne l'attachement communautaire dafay nekk li ñuy définir ñun en premier lieu loolu il faut ñu bàyyi ko xel te sénégalais par essence en fait noonu la mel gëm-gëm yi ñu am ci suñuy sëriñ dafa fort loolu nag indi na un premier déjà combat muy entre ñun ak ñi nga xam ne xëy na dañoo dàq wàllu sëriñ jàpp nañ ne doomu aadama waroo am wasila que da nga rattache digg sa diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroo fàtte kenn donc amoon combat bu métti bu fi nekkoon avant boobu léegi nag pour ñëwaat vraiment si li nga xam ne moo xew fan yi je pense que gis nga man bi mu amee ñenn ñi di wax no télévision yi ak nanga man jàpp ma ne télévision moo nekk ci ñoom seen yoon di dox bu ñu invité diw te dañuy waxtaanee diw kooku wax la mu xam ci kooku la mu xam ci rafet nangam amaana kaja Saalam soxna ma ci Saalam topp jàpp ne kii li muy wax dafay gaaruwaale sama sëriñ dama jàpp ne ka koy jàpp moo am xel mu ñaaw sooda man damaa gëm ne te la publication bu ma doon def nii poème boobu ma doon dijee sëriñ bi li ma wax ne man ñëpp laa sopp waaye kii laa gëm sénégalais bu nekk am nga ci droit après il faut aussi revenir ci lu am solo muy jeexitalu relation yu mën a am muy des relations humaines yu am solo muy des relations de cordialité yu am solo muy des relations de sympathie yu am solo te à travers ce message dama leen vraiment bëgg a lancer joxe sama exemple man parce que discussion ce live bi dafa am solo je pense qu'il faut qu'on ñu génn ci symbole yi ci lourdeur yi qu'on soit brut entre guillemets qu'on soit frais et qu'on puisse discuter en famille naturellement ñu waxtaan daal ñu waxante dëgg daal man Soda ñëpp xame nañ ma soxna May Jamil boo ne ñu ne ban soxna May boo ne soxna May Jamil ñu ne mooy pataaku ñuul bu ñaaw boobu jamais donc man xame nañ ma soxna May Jamil te Jamil boobu li ko indi rek man jàpp naa ne lu am solo loo xamante ne bii bu ko ñëpp ràññee rek dinañ xam ne kon ñiy yàq dafa mel ni ñu tuut lañ ci ëtt bi di ko gas te la ñuy gas mën nañ caa bañ a am ndam bu fekkee ne ñi xam dëgg bàyyi nañ xel li ñu war a bokk. soxna May Jamil li ko indi mooy man sëñ Mansour Sy Jamil di doom ci Serigne Moustapha Sy Jamil sëñ Moustapha Sy Jamil di doom ci Serigne Babacar Sy moom lañ ma bàyyil ma am ak moom une relation boo xam ne sëñ Mansour li may wax ak moom dama ko wax ak sama waajur bi ma jur ni ma mel ak moom c'est extraordinaire mu jàppee ma doomam ma jàppee ko bàyyi fu may jëm su ma tàggoo sama waajur bu góor danaan ma déet wool sëñ Mansour nga tàggu bu may tukki moom keroog bi nga xam ne dañ may jox borom kër yaakaar naa ne ñu bëri seede nañ loolu wala ñu ko fekkewul tamit xëy na dégg nañ ko
biir kër bi ñu ne dañuy ñëw mayee Touba Serigne Cheikh dana leen déedéet kër maamam si Moustapha Sy Jamil lañ koy maye man may sëtub Serigne Touba di sëtub Serigne Massamba ñu mayee ma biir ëttu kër Serigne Babacar Sy Serigne Mansour moom ma mayee moom ma muur ma sëy ba kii doon joxe mooy tout honneur à Tivaouane muy lu am solo loo xam ne loolu mooy essence bi ndax li ma bokk ak Serigne Mansour su ma ko génne woon rek man jeex kon lu tax ma koy rappeler mooy dañoo war a xam ne Serigne Mansour da koy fàttali lu ay yoon muy lim naan doom yi mag ñi dafa am luñ fa doon def sama maam El Hadj Malick Sy dafa am ku ma sa ñëw këram ne ko yow yaay kan El Hadj Malick ne ko man maay kan loo jublu mu ne ko damaa bëgg a xam ndax dañuy dégg ñu ne dangaa baax dañuy dégg ne dangay yaatal diin damaa bëgg a xam ne yaay kan mu ne ko man liggéeyu mag ñi laa boo man maay kan dégg muy mel ni kon yar bi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu njaboot ci lay définir ñun suñu propre identité te yar boobu amul lu ko ëpp solo ci coexistence ak ci maslaha li am nii Soda dafay vraiment jar ñu def taxaw seetlu bu baax ci essence bi te essence bi Brice wax na ko maa ngi koy siyaar et puis pour parler de Brice a écrit un livre extraordinaire boo xam ne Brice di taalibe Baay mais lim ci tagg Cheikhul Khadim moo ëpp ci téere bi ci ku liir téere bi te moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñam waaye wax na ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne da ngay xam ne kii gëm-gëm lay waxee kon ma wax rek ne ñàkk xam ak ñàkk dëggu gis nga polémique yi am enregistrement boobu ki ko def xëy na wax yi mu ci wax ay wax boo ko dee jàngat boo déggee nit ki am na fu nit di mën a waxee ci lu safaan rek da ngay xam ne kii dëgg taalibe Cheikh Ibrahima Niass ak maam Baye li mu liggéeyal l'islam ak ni mu yaatoo woon dënn reetaanam ju neex ji nga xam ne ku mu gisaan ci mbokkam yooyu gis nañ photo bu rafet bi mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadel nga xam da cee ree wane mbégte kooku ku ko yaakaar tey ak ëllëg yaakaar naa ne doo mën a yëkkati yenn kàddu yu safaan ko tax ci sa moromu jullit kon yaakaar ga des na moo tax Mountakha Gueye ba ki démb li mu wax dafa am solo mu ne ku yàgg toog ak Cheikh Mountakha rek da ngay commencer poser wu ay question ci sa bopp ndax man murit lam du kon li nga wax sànq ne Cheikh Abdou Lahad wax na ko balaa ñuy wax di tiiraayante balaa may waxal Cheikhul Khadim naa fexe ba man dëgg Cheikhul Khadim boo dama si njabootam est-ce que man tey ni ma mel biir ak bitti ab murit laa man ba sañ a wax au nom de la communauté bari ki dem maa ngi gis soxna soo xam ne mi ngi ci mbokku taalibe murit la mi ngi wax yéeme teg cheveux naturel ngeen jégal ma ci kàddu bi soppi dara bi muy wax ay cëram mi ngi feeñ yaakaaruñ ko dul Sëñ Tuubaa moom man gëw ma ne xëy na kooku moo ma gën fuuf nag mais Sëñ Tuubaa mais à travers elle est-ce que waaw c'est important kooku ma ko xoolee est-ce que yow Sëñ Tuubaa bu dellu si waatoon tey di dajale ak njabootam di nga mën a presse il faut que ñu bàyyi naxante yi balaa ñoo xuloolu ay tarixa nañu xulool suñu bopp suñu xol yi nañ ko jéem a fóot ba ñoom ñi nga xam ne dañ leen di topp lañ bëggoon ñu nekk ci man bu ma ne taalibe bi Cheikhul Khadim la naa fexe ba sama kem kattan li ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di digal ci Sëñ Tuubaa wax ko ci tasawud shahad yaa ayu asibiyaanu laa tashtahilu anil hudaa wa bil hulumi mushtahar yow war a sàkku xam-xam ak soo da jamono ji da ngay dégg kuy wax da ngay tiit ndax ignorance sàkku xam dafa nekk loo xam ne day laltaayu diine dañoo desee gëstu te wallahi gëstu jafeetul kuy jël 1 heure de temps par jour dugg sa téléphone wallahi bis bu ne di nga xam mën ngaa xam mbir yoo xam ne xamoo ko woon mais il faut pour man li ma la wax sànq rek Cheikhul Khadim wax na ko yaa yoo si bien la tashahilu an yuhudaw bil hulumi fashahilu bil hifzi wa tilawa wajtanibil majaliza shaqawa ngoytu yenn bërëb yi mu waxaat lu am solo ne walazimo man laa yazal abida li rabbihim ila hudaw hayda da ngeen di moytu di ànd ak ñoo xam ne dañ leen di jëmale foo xam ne amul ngërëm dañ leen di jëmale foo xam ne war na subhanahu wa taala daat ne fa kullu man baxdara waxta si xat ilal huda istaraha waxtal filam loo def ci sa ndaw rek donc boo ñu nekkee ndaw
te ne dañoo gëm te fësal suñu gëm war nañoo fexe ba ngëm googu ñu nekk ak auteur ndax gëstu moom du jeex mais pàcc bi gëstu la beneen pàcc bi aussi si comportement ak ni ngay mel la ndax soxna May mën naa bon ca biir de mën nay ngistal waaye ngistal googu na am war ma rek ba fuñ ko gis te mu ne man taalibi Cheikhul Khadim laa ñu ràññee donte la ca biti dong la ci ñàng dem Serigne Touba lu am solo la waaye tudd Maam Jaara si Ndidi ci sa wala tudd Sukayna Wakaan ak xan ci sa Facebook taf photo Serigne Touba taf sa photo say cër macha allah ngay wax lu la neex kooku man mënuma comprendre